mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñi ngi amati mbégte dalal leen ci seen bulletin bi leen ANACIM jagleel lii ëpp solo ci li ngeen indil mbokk yi tey bokk na ci taw yoo xam ne ñu ngi ko nar a nemmeeku incha allah ci boori bët saalumu réew mi taw yoo xam ne dinañu xaw a laalaale sax digg réew mi te am nañu yaakaar ni taw yooyu incha allah mën nañu ñëw ba ci boori sow réew mi xaw a laalaale tuuti boori bët gànnaar ca noonu nag jàppale ni ëllëg dinañu tàmbalee nemmeeku ab tekkaaral ci réew mi wala bokk ci lii ëpp ci réew mi donte dinañu wëy di nemmeeku ay taw ca boori bët saalumu réew mi lii moo gënoon a fës ci li ngeen indil mbokk yi ci faram-fàcce bi dañ koy tàmbaleek animation satellite bi gis ni bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu xaw a tàkku tuuti rawatina ca gox yi féetee ca boori géej waaye tamit ca bët saalum xaw a laala di digg réew mi mais buñ demee nag ba ëllëg dinañu nemmeeku ab asamaan soo xam ne léeg-léeg jant bi dina fës léeg-léeg dinañu am ay niir ak ngelaw goo xam ne dina ëpp réew mi nar a jógee boori géej comme ni ngeen koy gisee nii te looloo nar a gën a ëpp doole ci li ñu nar a am ëllëg ci digg bëccëg ci wàllum ngelaw ca noonu nag prévision guddib tey jii liñ ciy gis mooy ay taw yoo xam ni mën nañu ànd ak dënnu ca boori bët saalumu réew mi bu ñu xoolee fële ca Ziguinchor Sédhiou Kolda ba sax boori Kédougou waaye tamit dinañu yéeg ba boori Kaffrine Fatick ak Kaolack jàppaleen ni foofee mën nañ faa nemmeeku ay taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu te ca noonu nag am nañu yaakaar ni taw yi dinañu àgg ca boori Bakel jàpp Tambacounda ca noonu nag boori digg réew mi ca Louga ca Linguère waaye tamit ca Diourbel ñu ngi fay yaakaar ay taw wala bokk ñu ngi fay xaar ay taw incha allah ci guddib tey ji te taw yooyu mën nañu ñëw sax ba ci soowu réew mi diggante Thiès Mbour ba Dakar dinañu am asamaan su muuru foofu ak ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku taw donc jàppale dinañu am ay taw ca yenn goxu yooyu noonu ca noonu nag boori bët saalum moom jàpp bët gànnaar ngeen baal ma jàpp penk dinañ fa nemmeeku asamaan soo xam ne dina muuru waaye teewul mën nañu faa nemmeeku ay wis-wisal tamit donc pour wax leen ni asamaan si ba léegi mi ngi wéy di am ndox donc ca noonu nag bu ñu xoolee température yi nag ci guddi gi dinañu wéy di dese kawe ca boori bët saalumu réew mi ndax température yooyu dinañu toll ci 20 degré ak ñeent comme température minimale ba ñuy xaar te ca noonu nag dinañ ko nemmeeku ca boori digg réew mi diggante Louga Fatick ba sax boori Thiès ca Sow ca noonu xool leen Ndakaaru moom température 20 degré ak juróom-ñaar la nar a am incha allah ci guddib tey jii muy xaw a firndeel tuuti ab tàngoor goo xam ni mën nañ ko fa nemmeeku ca boor boobee boori bët saalu boori bët gànnaar nag jàpp penk foofee la température yi gën a kawe nar a féetee ak ay température yoo xam ne dinañu sax àgg ba 20 degré ak juróom-ñett ca Saint-Louis waaye 20 degré ak juróom-ñeent incha allah dinañ ko am ca boori Podor ci guddib tey jii buñ demee nag ba ëllëg dinañu tàmbalee nemmeeku ab tekkaaral mbokk yi comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi dinañu gis ni jant bi dina commencé fës bu baax a baax ca digg réew mi ca boori soow waaye tamit ca bët gànnaar xaw a laalaale sax penk donte mën nañu nemmeeku léeg-léeg ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si te ca noonu nag boo leen xoolee fële ca Ziguinchor foofu dinañ fa wéy di nemmeeku ay taw yoo xam ne mën nañu ànd ak dënnu te taw yooyu nag am nañu yaakaar yu néew ni mën nañu àgg ca Sédhiou ca Kolda waaye tamit ca Kédougou lii di Kaffrine Fatick jàpp Kaolack asamaan si dina xaw a muuru bu ngoon jotee jàpp guddi waaye nag yaakaar yuñ fa am pour taw xaw naa néew tuuti te noonu di ngeen gis ni tàngoor gi tàmbale waat naa ñëw ca boori digg réew mi boo leen seetloo fan yi weesu température yi doon ñu woon weesu 20 degré ak ñett mais fii dinañu am sax 20 degré ak juróom fële ca Fatick ca Kaolack wala boog ca Kaffrine te dinañu yëg ba 20 degré ak juróom benn ca Diourbel diggante Podor ak Matam nag foofu la température yi gën a kawe nar a féetee nar a àgg sax ba 20 degré ak juróom-ñeent lii des ci gox yi maanaam gox yi féetee ca boori géej xaw a laalaali bët saalum mën nañu jàpp ni tàngoor gi dina fa xaw a dese am doole tuuti wala boog dina dese tàng tuuti ak ay température yoo xam ne naru ñëw weesu 20 degré ak ñett mbokk yi bu ma dellu see di tënk rek jàppaleen ni donc guddib tey jii jàpp ëllëg ci fajar mën nañoo nemmeeku taw ca bët saalumu réew mi ca Sine Saalum jàpp Kaffrine ba sax daanaka boori Tambacounda waaye tamit ca digg réew mi fële ca Diourbel am nañu yaakaar ni mën nañ faa nemmeeku taw ci guddib tey jii taw yoo xam ni mën nañu agsi incha allah ba booru soowu réew mi donc rawatina fële ca Ndakaaru donte ay yaakaar yu néew la sax nag waaye ca bët gànnaar moom asamaan si dina muuru ak ay wis-wisal yoo xam ni mën nañ koo am ci yenn koñ yi ca noonu buñ demee ba ci ajuma ji dina tàmbali asamaan si dina tàmbalee dal donc te noonu nag jàppale ni jant bi dina xaw a fës bu baax lu dul xëy na boori bët saalum foofu la ñu yaakaar ay taw bu ngoon jotee jàpp guddi waaye tamit ab tàngoor goo xam ni dina fi desandi wala boog dina tàmbale waat ñëw gën a am doole ca boori digg réew mi rawatina fële ca Diourbel
lii moo newoon seen xibaari météo wala boog li gën a fës ci li leen indi loon mbokk yi jàppale ni nag ANACIM incha allah da leen di gunge ci màggal gi ndax juróom benn waxtu yu ne dinañu fexe def ay xibaar yu yees yoo xam ne dinañ leen ko jagleel te ca noonu nag dañuy profité waale rek ñaan leen ngeen wéy di ñu topp ci xibaar yi ngeen xam ni ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yu bees yi maanaam ci réseaux sociaux yi ngeen di gis te ca noonu nag dañ leen di ñaanal màggalu jàmm di leen dig daje altine incha allah wasalaam.